nag Eumeu Sène dafa nar a yàq làmb parce que Eumeu Sène bu ñëwee ne dama war a dóor Franc dama war a duma Franc day daanu. parce que loolu andiw ko ci làmb ji du làmb ji Eumeu Sène di rayante làmb ji Eumeu Sène di naxante la. naxante très bien. pour xool booy bi bu booy bi jugee nga dóor ko kuu tel. c'est-à-dire loolu mooy làmb ji mooy da nga koy yan Franc moom moo ne la 30 secondes. pression bi waa Pikine jël di ko gàcc seen bopp il faut ñu teggi ko seen bopp bu ñu bàyyil pression bi duñ mës a daan waa Parcelles c'est-à-dire loolu mooy dëgg il faut mu ñëw relax ñëw nekk en l'aise moom Eumeu Sène ñëw arbitre sifflé mu xool Franc déglu ko 30 secondes yi Franc wax 30 secondes yi Franc deful dara mu fëgg lu ku rang taxawaat di la xool fëggaat lu ku nga woote xeex boobu noonu ci làmb ji donc ma xeex ak yow te ci biir xeex bi damay wuti buntu parce que Eumeu Sène daanaan la dafa mën a bëre te Franc nit mënul daan Franc mukk di ko bàyyi ak sagom Franc da ngay def action sur action. bu ñu wuree ci bëre nag. waaw moom laa lay wax ma ne la Franc pour nga daan ko doo ko may jàmm mooy Franc doo xalaat nga koy wax action ngi nii action ngi nii booba ngay daan Franc il est comme ça moom la ko Serigne Ndiaye daanee ci mbapat mi Reug Reug noonu la koy def Ibou Ndiaye ëbbali ba muy bëreeg Franc loolu la ko def da ko dóor ci loos bi fàq Franc bu siggi mu dawaat defaat action ba Franc daanu parce que Franc il est comme ça Franc ni nga ko gisee noonu daanaan la ci bëre mais day jànnaxee ci biir bëre bi boo ko sëkkatalee Franc défaut mooy loolu léegi nag défaut boobu Eumeu Sène il faut mu exploiter ko pour daan ki xam ne mooy Franc ki Bokola pour préparer pro. Les autres dans la